77 610 81 81 77 610 81 81 yeneen numéro yi ngeen gis ci bas écran bi woote leen ci bu ngeen ci wootee rek da ngeen jot incha allahu rabbi ak foo ca soxla rek Cheikh Bara Ndiaye boo fa demee sa aajo faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala Cheikh Bara ñu ñëw nag ci actualité Cheikh Bara voyage premier ministre ca Chine coow li bari na Madiambal nee na premier ministre bi mu demee Chine daal daanaka wëndeelu la nekkee foofu gisante wut ak kii di dugg àll ba baag yooyu di dem ak a dikk Cheikh Omar Diagne moom nee na voyage ba day wax dëgg fa yàlla kuréel yooyu sax ndajam tappale la yoo xamante ni bii daal yëfi tappale ki caaxaan la noo gisee voyage bi ak premier ministre li nga xamante ni gis nañ ko ak contrat yi nga xam ni signé nañ ko nga dégg ñii wax ci lu wuuteeg li nga xam ni ñun moom lañ gis noo ko jàngatee. waaw comme da ngaa tudd Madiambal sax bii dama doon seetaan. Chérif Dia ca TFM mu dalal honorable député Ayib Daffé mu laaj ko question ne ko dégg naa ñu ne ASER dafa maanaam justice Espagne dañoo dugg ci dossier ASER di ci enquête. waaw may xamal Chérif Dia ne ko loolu du dëgg. Madiambal Diagne moo ko bind waaye dara amu ci justice Espagne ubbiwul benn enquête ci entreprise su Espagne. entreprise boobu d'ailleurs weddi na ko démentir na ko ba ñëw na Sénégal porté na plainte Madiambal. waaw loolu na ko xam. ASER moom daanaka liñ la ciy wax lépp dara du ci dëgg te TFM. dama leen di ñaan nañ jël Jean Michel ñu dalal ko. Badara Gadiaga bu dee dafa am fit na toog ak Jean Michel wala mu toog ak waa ASER ci boppam. mais mënoo jàpp ab dossier bis bu set. nga ne ci di wax te nanguwoo dalal ñam concerné. wala ngay jël nit ñoo xam dañ leen di accuser te buñ la layeen nañ damaa bëgg a ñëw ci plateau bi leeral ñi bañ émission bii jàll. waaw Jean Michel fu mu xam. waaw pour toog. waaw ci plateau boobu wala ak ndawam toog fa def na ko. ñu lànk na ko doo fi toog. ñu bañ waaw. waaye li ngay wax li ngay wax ni xibaar la de. waa ASER ma ko wax. fu ne aw nan fa. waaw pour toog ca plateau ba ñu ne ko doo fi toog. bàyyi Badara Gadiaga muy wax lu ko neex di sensé yi dat naan la 11 juin la ak la nangam te li muy wax dara du ci dëgg. affaire ASER moom loolu yomba ci nekk. mooy Seydou Kana bari xaalis lool. waaw jënd Badara Gadiaga. loolu moom wóor na ma. la ko jënd lam ko jëndee sax ab oto la ko jëndee. waaw li ñu jëndee Badara oto la ko jëndee. oto waaw. man nag plateau boobu nag damay bëgg a am lu ma ci jaaxal daal man buuba rek a ma ci jaaxal waaye daal man dama leen a wóolootu. ndax man nu ma nangu yow ASER atum yàlla loo wax ASER ngay wax. waaw te mësoo gis responsable ASER bu toog foofu ñi may ko mu démentir Badara Gadiaga nañ ko indil. Jean Michel ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. dëgg feeñ. wala ñu jël kenn ci ASER ki yor charge de communication wala dara mu ñëw toog dëgg feeñ. mais di wër di wax loolu yomb na. voilà non léegi bu fekkee ne bi defuñu ko moom vraiment ñi ngi wax ñoom buuba ne leen loolu bu fekkente ne bi defuñu ko bu boobaa incha allah rabbi. obligé war nañoo tëj télé ba. ajjuma ji parce que waaw mooy yoon di. parce que bu weer télé bu bañ leeral. man maa wax loolu man révélation boobu. loolu yoon di sooy. révélation boobu man maa la ko jox. amul muy xalifa. muy yow nag dama leen topp ni ma ne la muy xalifa muy buuba ñoom ñëpp waa ASER woo nañ leen ne dañoo bëgg comme da ngeen di def juge tey ci ASER dañoo bëgg a toog ñoom ñu bañ na du ngeen fi toog loolu fan lañ ko teg ba noppi di wax ci nit man maa la ko wax waaw loolu jaaduwut ñu lànk ba pare toog fa nag naan dat bii laak du dat beeg di làmbatu parce que dañoo bëgg a Seydou Kana leen di jënd man danaa jël sama temps bi ci Badara waaye dama koo gis keroog mu naan biñ ko waxee ci affaire BFM bi mu naan waaw bu ngeen gisee ni may toogee ci penc mi ni may position yi may jël ku jubut du ko def xam nga loolu la wax. pourtant position yi muy jël lu ko raw la Sonko doon jël ci Macky Sall mën a jubut. yu ko raw la El Malick di jël mën a jubut yu ko raw la Diomaye di jël mën a jubut. moom lan moo tax bu jëlee position ne juba tax mu jël. beneen bi ci des mooy dañ maa wër LONASE gisuñu ma. waaw ñi wër ma ca DER gisuñu ma. ñi wër ma Senelec gisuñu ma. wër nañ ma fépp gisuñu ma. waaw ma ne ko loolooy nag jeeg bu rafet ne ci quartier ba noppi nangu wuta am jëkkër fu ne lañ lay wër kër góor gu ne. boo jëmoon fenn da ngeen a wër nañ ma ci sama entreprise fekkuñ gisuñ ca dara waaye mënoo fu ne mbedd mu ne nga wër moo ko war wër nañ ma Senelec ngeen la ñu dem ci Lat Diop wër nañ ma ci Tahirou Sarr wër nañ ma ci lii fu ne danañ la fa wër ndax jeeg bu amul jëkkër nga te nangu woo góor gu ne leng mbasee bu rafet nga sol jas neer nga sol oto bu rafet nga dawal ba noppi kenn xamut looy liggéeyee kër góor gu ne daañ la fa wër waaw loolu dong la boo amoon jom nag da nga naa sama entreprise ñëw nañ fa seet nañ ko gisuñ fa dara waaye naan fu ne nga ne wër nañ ma fa mooy wane ne fu ne yàgga fa ok waaw
jërëjëf Serva loolu moom maa ko ci ñamal xeer dana lekk sama temps bi sax tuuti nag mosal nañ la bëgg doon sama programme wax waaw léegi ñamaa la ji rek tukki bi waaw xam naa ne bu dee Madiambal moom ay jarab waxam jërul wax moom lu mu wax du dëgg Madiambal lu mu wax du dëgg bu dee borom 10 langues yooyu nga xam ne day làkk 10 langues waaw moom lu jóg mën a tappale la waaye tappaleeb Sonko bi man du ma ci taxaw di wax damay wax la fa tappaloo rek waaw la fa tappaloo waaw doo wax ci tappale du ma wax ci tappale yi da ngay wax la tappaloo waaw du ma wax ci tappale yi mais li jot a tappaloo laa wax aywa jëwal ci li fa tappaloo li fi jot a tappaloo mooy Ousmane Sonko dem na Chine li ngay gis mooy nit la koo xam ne dafa gëm secteur privé Ousmane Sonko li wóor mooy ko xaloon xolam da nga ciy fekk am sëriñ bu moo xam ne day nekk am multi service multinational mooy am maanaam ay homme fort yoo xam ne dañuy am kattan ay ñoom Dembaka ay Dembaka sunu xarit boobu Demba ak ñoom Ablaye Diak ñoom mooy borom kilifa yi nekk ci réew mi tey samp emploi ñoom monsieur Lo ñooñu Ousmane Sonko dafa leen gëm sooy xool mooy tax bi muy dem dafa jël secteur privé bi ñu bëree ak homme d'affaires yu bëri ay kii mu yóbbu leen ba mu demee lam fay dox lépp da ngay gis ne ñoom lay jiital ci lépp li ngay gis mooy signé na fa benn marché boo xamante ne ay biis lay nekk yoo xam ne électrique mooy courant ak ci wàllu nu mu tuddati wàllu courant ak wàllu gaz ci la ñuy dawee boo xoolee keroog bi mu ñëwee assemblée nationale ca déclaration politique générale ba man pollution bi laa ko doon wax nan la ñuy def ba mu régler pour oto yi di dawee gaz loolu nag mel na ne bàyyi na ci xel parce que oto yi dawee gaz ak essence ak courant ñoo fi bëgg a ñëw léegi booy xool dafa jël suñu transporteurs yi seen kuréel gi la jël yóbbu ba ca usine ba ñoom ñu signé état accompagné leen ok te loolu dawul demee noonu boo xoolee tamit wàllu kër boo xoolee adduna bi léegi pour ñu defar ay cité ñoom dañuy ñëw defar ko fabriquer ko ñëw monter comme tey da ngay demee ci ministre bi mu defar ab armoire ca kër ca atelier ñëw ba ci sa kër rek mu monteel la léegi kër noonu lañ koy defaree ji kanam tuuti mooy dañuy defar fabriquer kër gi ay briques lépp ñëw rek taxaw rek sambale kër gi nga xam ne tey boo doon xool dañuy mën a defar tey mën nañ ne 100 000 emplois lañu 100 000 logements la ñuy defar mais fii 1 an ku bëgg ñëwal dëkk xam nga loolu bu doon tabax yii ñuy def ñu mënul foofu lañ jëm mais da ngay xool ne dafa jël 200 personnes yoo xam ne ay ingénieurs ak ay techniciens yóbbu leen ñu jàngal leen mbir mi ba noppi dañuy maanaam transfert technologie boo xoolee léegi oto yooyu noonu fii ci Sénégal lañ koy sàmbalee loolu day jur ay emploi yu dul jeex man li ma xam daal te seetlu ko mooy Ousmane Sonko ba ñuy opposé wu policiers yi dañoo taxaw booy yi taxaw jàkkaarloo ak moom ne ko jox ñu ndigal la ñuy xaar mu ne bu ndigal jotee dinaa ko jox ba ndigal jotee ndekete Diomaye la joxe ndigal na wateel leen ko looloo nekkoon ndigal la maanaam ñun luñ mës a jëm Ousmane Sonko bu soobee yàlla lam ca wax mooy mujj am fa mu ca jëm tamit dañuy dem ba xam ne mooy yoon wa man li ma gis mooy comme jox nañ ko yëf yi mu nekk premier ministre li wóor mooy li Lamine Yamal man ci bal nga xam ne boo ko bàyyee camp yi booy nelaw mi lay dugal wala Mbappé noonu la mel ci liggéeyum réew maanaam defar réew mi ba ñëpp yi xëy réew mi dox galax ndi ko doyu ko waaye nañ ko may jàmm te topp ko te déggal ko rek bàyyi ko comme xelam bu soobee yàlla moom man li ma ko xam mooy nam doon def ca opposition ba Ousmane Sonko moom ba léegi la suñ ko bàyyee rek maanaam léegi mu toj kaan yi moom bu soobee yàlla macha allah ok kon law doo wax ca ñay waxit yi yow la fa tappaloo li fa jot loolu daa la fa jot a tappaloo moom loolu la fa jot a tappaloo Sebar rapport bi génn na coow li nekkul gars yi jógati nañ ku ci nekk di wax ci li nga xamante ni bii mooy rapport bi nga xam ne mooy noo jàngatee yëf yi parce que gennaal am na ñuy wax sax naan li gars yi daal lekk nañ lépp. waaw noo jàngatee yëf yi. waaw yëf yi rapport bi bu génnee li ñu njëkk a wax mooy dafa amoon tardement. waaw ministre de la budget. ministre des finances Cheikh Diba. waaw daal di ci communiqué ne Sénégal kat dañoo falsifié woon seen i chiffres. waaw donc base su chiffres yi ñuy delluwaat dañ ko falsifié woon. waaw looloo tax pour ñu mën a defaru rapport faaw mu xaw a am tuuti temps. waaw looloo tax waraloon tardement bi. mais bi mu génnee gis nañ ko yaakaar naa ne wax ji bari woon na génn. mais bi mu génnee gis nga nee nañ tekk. parce que luñ ciy xebet amu ci. parce que boo xoolee rapport bi. man sax li ma ciy leeral nii nag leeraluma ko ñoom waa APR ñoom Pape Nilar Ndour leeraluma leen ko. ah bon ndax ñoom barki démb fii dañoo taxawoon ab rapport génn. waaw ñu ne ñii ay tappalekat lañ. waaw ay waa kër Macky Sall waa kër booy yi Sonko lañ. waaw duñ dara. waaw même ñooñu ñoo defaraatub rapport nga ne indi rapport bi liñ ci wax nga bëgg koo jàpp. loolu contradiction boobu man
man ñoom jëraluñ ma may wax parce que ñoom respecté wuñu rapport. waaw lijjanti wuñu rapport. waaw kon waruñu laaj ay rapport ñoom. loolu bu ci génnee ñoom liñ ciy wax ñoom waruñu cee sukkandiku. waaw li nga xam ne nag am na ci rapport bi. pour ci gàttal rek. waaw donte man maa ngi ci waxtaan ak ay nit ñu am xam-xam. di ci gëstu li ma ci xam mu des lool lu bari nag luñ ci war a leeral ndax rapport bi am na solo trop. mais li ci am solo mooy Sénégal. boo xoolee li muy dajale ci douane ak impôt mooy li ñuy wax recette interne maanaam li nga xam ne Sénégal ko liggéeyal boppam. maanaam téeméer boo jël yokk maanaam Sénégal yokk na ci juróom-ñeent. maanaam 9% ci recette interne bi am na. mooy biir réew mi léegi ñu ngi fi dajale ci impôt. ak douane. téeméer boo jël juróom-ñeent. kon xëy na ña daawut fay ñooy fay. wala lañ naan lëjatut ba léegi daal maanaam téeméer boo jël daal jàppal ne téeméer ba ñëw na ba dolliwaat juróom-ñeent yu daawut ñëw. kon te moo ne maanaam li ñu war a defaraat. waaw ci wàllu loi muy règlement yi ñu war a tëralaat ci impôt. dugalaguñ ko waaw. mooy réforme yi. waaw te defaguñ benn réforme maanaam réforme yi Macky Sall daan doxe waaw moom la Sonko doxe te pourtant téeméer bi Macky Sall daan sedd indi. waaw Sonko indi na téeméer ba teg ci juróom-ñeent. loolu mooy li njëkk a feeñ ci rapport bi. li ñu wax ne maanaam dépasse yi. dépasse yi li ko seeral. lenn da cee bokk. mooy maanaam li ñuy nu mu tuddati maanaam subvention yi ñuy def ci courant bi. waaw moo ko seeral li ci ëpp boo xoolee. subvention yi ñuy def ci courant la. parce que courant Senelec li muy defaree. courant fiol maanaam fiol la. fiol dafa seer. léegi booy xool ñi ngi jéem a génn maanaam boo xoolee ñoom Birame Souleye ministre de l'énergie. Birame Souleye Diop mi ngi jéem a génnee Sénégal ci. fiol di ko jéem a yóbbu ci gaz. gaz bu ñu demee maanaam day gën a moins cher. courant bu yomb la ñuy am. te ba noppi maanaam subvention boobu noonu di seeral nga xam ne mooy tax dépasse bi di yokk. day dañ bu dañee day mën a dem feneen. kon da ngay gis ne maanaam gis nga ne problème bi mooy dépasse bi dafa seer. waaye yaa ngi gis ne état bi ñu ngi ci jéego maanaam dépasse bi day dañ. dootu amati. kon seeraange googu ñu ciy xebet. loolu bu soobee yàlla yeneen rapport yi di ñëw dootu am. du demee noonu. nga ñëw ci wàllu budget de fonctionnement. fonctionnement bi tamit maanaam dafa bëri ay accords yoo xam ne. maanaam président Macky Sall da ko signé woon ak jàngalekat yi signé ko ak syndicat yi ba noppi doxalu ko woon. léegi nag ñii dañoo ñëw nag maanaam doxal ko. maanaam signature yooyu ñu fi bàyyi woon. ñoom ñu koy maanaam bu dee lu ñu war a fayee ñi ngi koy fay. bu dee Macky Sall daawu ko fay. ñoom nag ñi ngi koy fay loolu tax nga gis ne maanaam fonctionnement bi dafa yokk tuuti. parce que loolu la bu dee nag ay affaire recrutement yooyu am réew. dafa am ñuy jàng di nekk ay médecin war a liggéey am ñuy dem armée war a nekk ci armée bi am ñuy jàngale war a dem jàngale ji. nit ñi di judd di yokk. kon donc faaw maanaam li leen di doxal day yokk. yokk gi moom mooy li mën a nekk nam defoon ci jamonoy Macky Sall yokk gu rëy. loolu moom mooy li jaaduwut waaye jóge ci benn dem ci ñaar jóge ci ñaar dem ci ñett moom loolu mooy doxinu àdduna. voilà kon man loolu laa gis ci affaire bi mooy. tam nag nañ xam ne bu ñu nee tamit investissement yi. dépassé ko ëpp. c'est normal. mooy début année boo gis. même entreprise. début année am. boo ñëwoon maanaam investissement am. du bari. parce que dafa toll ci. départ. mi ngi joxe marché yi. marché yi léegi transparence daf ci amatul gërëgërë ñi ngi dem ak ñëw. ñi ngi ci kii fan ngay xamee nag mooy rapport bii di ñëw ak ba ca topp nga xam ne day fekk. léegi maanaam budget bi maanaam fonctionnement yi joxe nañ dépasse bi pour ñu mën a dem. su boobaa nag ngay gis ne lii mooy fonctionnement bi mais mënoo départ rek génnee fonctionnement. bala ngaa fonctionner il faut nga def ay yoon. ba mën a war a mën a génne. loolu mooy li ci am li nga xamante ne. lu am la waaye daal li wóor mooy man li ma gis mooy maanaam rapport bi dëgg sax. maanaam rapport Macky Sall la. waaw parce que taux d'intérêt bi. dafa yéeg 24% loolu d'accord. maanaam taux d'intérêt bi Sénégal doon am. dafa yéeg loolu li ko def mooy saa bu fekkee da ngay leb. fay bor. maanaam sa taux d'intérêt day yéeg parce que ki la lebaloon da laa teg intérêt. ki la lebalaat nga fay dalaa teg intérêt léegi yow benn nit nga bu ñaari intérêt topp. loolu moo tax boo seetloo sax ngay doog a comprendre lan moo tax état du Sénégal bàyyi woon. di leb ca euro. di jéem a ñëw di leb ci CFA parce que dafa bëgg taux d'intérêt bi tege ci kawam. maanaam nu mu koy xeexe ba mu wàññiku. d'accord loolu lay wane. mais loo ci mën a am rek mooy ñun dañoo ñëw. fekk fi ay signature yoo xam ne ay accord la yu am ak i syndicat ak ay liggéeykat. dañ koy respecté.
kon moo tax budget bi dana dem. Macha dañ fay fekk courant bu seer ñu war koo subventionné. ñu ngi ciy jéem a génn mais loolu dañ koy dépassé. dañ fay fekk tamit ñu wateel ñu maanaam bor yii ñuy wax. dañ ñoo maanaam assemblée nationale dafa wateeloon Macky Sall ne ko lii ngay leb fii nga koy lebe lii nga koy lebe. ñun biñ ñëwee dañ ko appliqué. ok boo xoolee ñun liñ ci mënal suñ bopp akus néew mooy bàyyi nañ leb fële di leb fi gën a yomb. kon donc jàpp naa ne war nañoo mën a féliciter. ki jiite impôt muy Sancone. ak ki jiite douane muy colonel Mbaye. ak ki nga xam ne moo jiite tey ministre des finances muy Cheikh Diba. wax dëgg yàlla def nañ effort maanaam rapport bi leer na coow li jeex na gis nañ lépp. te it vraiment li ci nekk ci ay loo mën a teg baaraam. soo xoolee état bi mi ngi ciy daw xel wu mag pour régler ko kon yaakaar naa ne Sénégal ëllëgam ku nekk mën na ci am yaakaar. jërëjëf Cheikh Bara Guy Marius Sagna moom it def na ab bilan bind yow dégg naa la yow ci ñi njëkk a génn contre bu Guy Marius Sagna ci nga te Guy Marius Sagna li mu wax gën na koo leeral parce que nee na da ngeen a liirut li mu bind parce que bu ngeen liiroon ni ngeen ko waxee ak ni mu ko waxee bokkut te nee na waxut yow nee nga génn nga ne tàndarma Guy Marius Sagna nee na waxut tàndarma li mu wax lu leer la li mu wax 100 000 francs appui seen groupe parlementaire ngeen koy joxe 100 000 francs appui yow nag nee nga keesu tàndarma màkk lañ leen jox 10 000 francs looy wax ci loolu. waaw li may njëkk a wax mooy Sénégal dafa am rupture bi mu am. defe naa ne Guy Marius Sagna waxam ji mën nañ ko cee seet. parce que député la ci assemblée nationale. te pourtant dafa attaqué majorité bi. ba réew mépp yëngatu journal yëpp yëngatu plateau yëpp yëngatu. pourtant bépp député bu mas a jotee ak majorité. ci histoire Sénégal. waaw da ngay am problème moom. waaw sunu xarit Mimi Touré rek. bi mu fi jotee ak Macky Sall gis nga daa ñàkk ndomba tànkam ñoom Moustapha Cissé Lo Mbaye Ndiaye demal topp histoire assemblée. waaw jotee ak majorité ba noppi maanaam am jàmm mësta am. pourtant Guy dafa attaqué majorité bi ñu jël ko yóbbu RTS na ko kaay leeral. pourtant bi muy leeral kenn xamul woon maanaam ku ne xam na Guy bu ñëwoon bu ko neexoon xëpp ci kaani bu ko neex xëpp ci suukar lu ko ci maanaam mais dañ ko ne ñëwal RTS. waaw jotee ak majorité ñu yóbbu la RTS ngay wax nag. maanaam c'est la première fois. kon nañ xam ne Sénégal am na benn. kii bi fi am te ba pare ñun bañuñu. kenn kuy critiquer état. bañuñu kenn kuy dénoncer. loolu ci ADN Pastef la bokk. parce que gis Guy Marius Sagna rek def ko député rek. loolu war ngaa xam ne yow bañoo kuy dénoncer. wala bañoo nit ku compliqué quoi kuy compliquer affaire yi. mais nag na tegu ci dëgg. ba noppi nekk ay wax yu am sens yoo xam ne soo ko waxee. am na njariñ parce que Guy li muy dénoncer lépp doo dégg mu ne article bii laay cité mooy bañ lii. wala loi bii moom Guy ci boppam mooy bañ loolu moom. moom moo koy waaw loolu nag na dem farab bañ ko fa. waaw parce que moom ñun duñu waa farab dégg nga man damay dénoncer man mii di wax ak yow barki démb fii def naa émission. damaa seetaan sëñ Saliou Guèye mu ne dafa am ay doomu Sénégal yoo xam ne dañoo am ab entreprise. ñu weñ seen loxo. di ko bëgg a jox ay évangile. te man sëñ Sall sama xarit la bi mu paree dama ko woo. mu wax ma jàll mu wax ma dem jàll. parce que man damaa gëm ne sëñ Sall journaliste la mais man député laa ñu ànd. liggéey kon war na maa mën a jëlee ci moom xabaar pourtant dama koo dénoncé. te booba ñu ngi ci digg coowul gi man affaire bi yëpp mënoon naa tourner sama kaw mais li may wax it am naa ci preuve. mooy LONASE dafa am ay booy yoo xam du ma wax ay booy xawma leen sax wax dëgg yàlla waaye ay doomi Sénégal daal mën na ma ay booy yoo xam ne Sénégal lañ dëkk laay bëgg a wax. maanaam dañoo ñëw fekk LONASE ñi leen di nax ci ay plateforme ñoom France lañ jànge ñu ñëw ne defar beneen plateforme boo xamante ne maanaam lépp looy joué ak di ko def ci affaire mbirum pari bi rek ñoom dañuy toog ca LONASE di ko gis nii ci écran comme caméra de surveillance. léegi LONASE bu njëkk dañ daan fayeeku ci bailleur bu ne 50 millions ba 30 millions 50 millions. bi application boobu ñëwee léegi LONASE maanaam ñi mu daan fayeeku 50 millions 30 millions am na ci ñoo xam ne fay nañ plus de 1 milliard. ci loo xam ne 50 millions lañ daan fay. loolu di dox ba mu yàgg léegi bi Toussaint ñëwee daan ne moom léegi ñooñu noonu dama leen fiy jëlee dem indi ay évarier jox leen ko. ay évarier waaw. sëñ Sall di ci xëpp kaan yi waaw parce que lenn moom lay bañ mooy dafa nanguwul ñu xañ sénégalais. jox évarier parce que ñun Pastef même bu fekkee loolu légal na ñun suñu
suñu projet. nanguwut loolu. ma dox ci ba àgg ci xam ne booy yooyu maanaam kii yi nu mu tuddati waaye man maa ngi naan booy kii yi nu mu tuddati waa ivoirien yooyu. waaw. maanaam Toussaint bindoon na leen ab leetar. ne leen yéen da ngeen a sàcc LONASE. sàcc ngeen ma da ngeen ma fay 2 milliards. même ñooñu moo wax ne da ngeen a sàcc. waaw même ñooñu la bëgg a signal. ah voilà man nag xam naa ne Toussaint man xam naa ko bonne fois la nekk parce que bokk nañ benn néeg kaso. waaw. damaa jàpp ne xam nga LONASE dafa nekk këru saytaane. nit ki la gën a jub sax dafay génne am problème Abdou Aziz Tall jàpp naa ne réew mi kenn gënu ko fay jub. pourtant nekk na directeur LONASE pare ñu jàpp ko. bay laa woon noonu tey Lat Diop a ngi nii dégg nga. Toussaint damay LONASE pour balaa ngaa comprendre mën ngaa def ay mbir yoo xamante ne ëllëg da lay topp. parce que li wóor mooy booy waa nu mu tuddati waay ivoirien yooyu waa Côte d'Ivoire googu. ak Mohamed Dieng mii. Xbet wan Xbet mooy ki joteeg Lat Diop. ñoo nekk bokk si demal jël rek nga xool adresse su entreprise bi Toussaint bëgg a signal. ak adresse su Mohamed Dieng ca Côte d'Ivoire ñoo bokk benn adresse. kon damaa ragal ne sax moom moo nekkaat ci ginnaaw. dossier boobu bëgg a ñëw sarxe Toussaint. man nag Toussaint laay wax rek sunu li ñuy woote muy jubal jubbanti. nanguwul xañ ay sénégalais yoo xam ne dañoo am compétence jub jox ay ivoiriens yoo xam ne même bu ñu yemee compétence ñee yow Toussaint yow yaa wax ne jubuñu kon mënu man ñun d'accord uñ loolu. voilà te man dinaa ko bind leetar en tant que. yow gis nga Toussaint ba wax ci ak moom ci lii. non loolu du lu ñuy wax penc mi ci la nekk. non ndax dem en tant que député. non loolu maa ngi moom la dama koy Toussaint maa ngi moom ay xarit lañ mën nañoo wax mais loolu jërul ma ciy wax. li am mooy en tant que rôle député man dama koy bind. yow fi mu doon benn version nga dégg di. dama koy bind. jox ko. dégg nga loolu dinaa ko def parce que. loolu rek moo taxoon may wut non dama la doon leeral rek dénoncé. ni mu bokkee ci ñun. te pourtant sëñ Saliou kan moo ko gën a nekk patriote. man Toussaint dama ne la sama xarit la. mais ñun dénoncé daa bokk ci ñun. voilà léegi nag damay wax xaaral ma àggale foofu sax man bu ma duggee ci Cissé loolu rek ma yàq. Toussaint Mohamed Dieng dafa mënut a ànd ak Lat Diop am ak moom dem ba mu yàgg mu ñëw sarxe Lat. ba Lat dem prison mu ñëwaat dellusi di ànd ak Toussaint bëgg a ñëw ko Toussaint da koy sarxe. ay ivoirien la wala ay Lat Mohamed Dieng. non dama koy yëgal ne ko man affaire yi. déedéet Mohamed Dieng damaa jàpp ne. waaw moo ne ci gannaaw kii parce que même adresse bi. moo lii nii dossier bi dinaa ci ñëwaat ci beneen yoon bu gën a. ok waaw voilà mais li ma la bëgg a wax rek. mooy lii ma wax nii. waaw député Pastef la Toussaint DC Pastef la. waaw pourtant maa ngi koy wax te bu ma paree. waaw su fekkee wax naa dëgg. dañ may tàccu. public bee may tàccu duñ na noo bàyyil suñu directeur bi nangam. loolu mooy Pastef ñun amuñu problème mu kuy dénoncer ak ku dénoncer wu. léegi nag bu dee guy li mu wax. moom nangu na guy dafa juum. ba mu njëkkee wax. dafa attaqué suukaru koor. waaw attaqué bee mag. waaw attaqué rapport bi. attaqué oto yi. nee na loolu bind ko de li mu bind. moom nee na loolu lii yëpp da koo tuddoon. oto yi dañ ko koo tuddal wala moo ko dafa tudd oto yi ca texam bu njëkk. dafa tudd oto. tudd bee màkka. tudd sukaru koor. ba noppi tudd kii nu mu tuddati rapport bi. bi mu ñëwaatee du ko tuddaatu ko lépp la daaneel waaye ci boo ko dégluwut doo ko xam. bi mu ñëwaatee waxut ci oto yi parce que oto yi am nañu ko ci tontu yu doy. waxaatul ci rapport bi parce que rapport bi moom xam na ne mi ngi bind leetaram jeudi. mardi rapport bi mu doon wax publier nañ ko diggante jeudi ak mardi ku fi mën a defar rapport. kon donc ñaara mën a nekk mooy xamoon na ne rapport bi am na ba pare. wax neex ko rek muy wax. wa ilaa liggéeyul en tant que député ba xamul ne ab commission bi mu bokk moom. ñi defar rapport te yëgu ko. ok kon ñaar yooyu bu ci mën a doon baaxul ci moom. kon moom du ci waxaat. bu dee béyee màkka yi jàpp naa ne loolu amul loi bu koy tere amul règlement bu koy tere kenn nëbbu ko kenn. lu légal la kon loolu ñëwaatu ci. waaw sukkaru koor te simit nee na joxuñu ko sukkaru koor moom. gisul sukkaru koor waaye am na lu mu jot loo xam ne moom moo ko tuddee sukkaru koor. waaw moom moo ko maanaam moom da koo baptisé daal. waaw moom si kii moo baptisé 100 000 francs yi. tuddee ko sukkaru koor pour attaquer ko. ma di ko wax na ko nag loolu mooy erreur. parce que man biñ ma laajee may tontu. waaw boolewuma wax sax ay wax yi groupe parlementaire parce que groupe parlementaire. ñun sunu groupe la. dañoo am tontine est-ce que yëg nga ko. waaw dañoo am tontine dañuy tontine. weer wu dee am na lu ñuy teg kii teg lii ñu tontine loterie kenn gagné est-ce que kenn dana ko yëg. da ngeen di natt ci yoon ah. yéen a ngi natt. ñu ngi man damaa bokkoon sax ñu dàq ma xam naa
Omar Bamba lañ fa dàqee Marie Anse moo ñu raje. xam naa dinaa wax gii mu bindal ma question écrit kon. pour ñu attaquer parce que fekkee affaire groupe parlementaire moom lu ci xew rek dañ ko war a ne ña ngay séddoo kon natt bi ni ñu koy defee man damaa bëgg bokkoon ci natt ba. tegu ma ñu raje ma. Marie Anse yor natt bi maa ngi koy nuyu bu baax. loolu suñuy mbir la yoo xam ne suñu mbirum biir nekk la ku ñu fa fekkee yaa ñu tooñ parce que gis nga si gii 14e législative dafa amoon groupe parlementaire ñeenti groupe waaw yeewi askan wi dafa muy ñoom Sonko Pastef ak ñoom Khalifa biñ xuloo dañoo dem defi seen groupe waaw ak groupe parlementaire PDS ak groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar waaw ñeenti groupe yi gii xamul lu fay xew amul benn groupe bu mu xamoon lu fay xew kon loolu rupture assemblée ak bu rupture assemblée loolu kenn du ko natt ci groupe parce que takk wàllu nii lan moo ko wax ne ko joxe wuñ sukkaru ko ñoo moom seenu groupe bi ñun groupe bi am na loo xamante ne assemblée moo koy jox groupe bi directement mais ñun chaque mois dañuy cotiser 10% ci groupe bu ne nit député bu ne dañ lay jël 10% ci sa salaire di ko yóbbu ci groupe bi fan yii rek démb rek ñoom Mariama Dieng honorable député Mariama Dieng ak ñu bari ci député yi ña nga woon ca àll ba nekk di def affaire développement durable lañ leen doon formé am nay jamono dañuy dem asalaayit gi luyee fab saal nekk fa ak ñoom maître Bamba Cissé ak ñooñu ñu ñuy formé ci ay mbir loolu suñu fonctionnement groupe moo ñu ci xaalis boobu lañ koy defee léegi nag suñu demee ba tëbaski ba kori koor nit ñi jékki-jékki daan ne waaw kon ma tënk nit ñi jékki-jékki daan ne waaw dañoo manqué xaalis di ko jàmbat léegi ayib dafee gis ne fii kat gars yi dañoo banque kon wala dañoo bëgg a def ay conférence ak yooyu daan ne ku bëgg 100000 ñëwal jël man gisuma ko woon sax yàlla xam na ko yëguma ko woon mais ñi bëgg 100000 dem jël lu ci problème yaa ngi dégg parce que gii nee na léegi yéen tàndarma bi ji lu tax joxu leen ko ci nee na 14e législatif kon daa bëggut 14e législatif 14e législatif waaw nee na yeewi groupe parlementaire bi daa joxe sukkaru koor assemblée joxe sukkaru koor pourtant demal xool texte am yëpp xool naa ko mësta wax mësta dénoncé sukkaru kooru groupe parlementaire moom sukkaru koor assemblée la doon dénoncé assemblée dakkal na sukkaru koor na ko na tàcc mais bu mu ñëwaat di continuer di baptiser ay 100000 pour am lu mu wax ba pare suñu groupe suñu sukkar soosu gii na ci génn parce que moom bu ñuy cotiser suñ 10% yi ca 14e législatif laajol ñoom Birame Souleye ak ñoom Ayib Daffé nanguwut woon dañ ne woon 10% yi dañ koy jël di ko yóbbu ca parti ba mu ne moom bu kenn jël 10% waaw kon bu ñu demaatee ba dégg ci ay 100000 war koo jël waru cee dugg te man moom loolu moom ba léegi damay gis ci moom ay contradiction parce que moom mënul nangu booy yi gis ne moom daa war a am oto booy yi cotiser jëndal ko oto ba pare moom booy mu dem ba nekk député bi ñu ko jëndalee oto daa jël mu dem ba nekk député ñu ne ko cotiser ñu delloo ko ca parti bi booy yi bokk mën duma cotiser xam nga dañu waxante dëgg gii waxam yépp saa njóogu foofu laa koy tëralee foofu laa koy jeexale mooy gii waxam yépp boo ko déggee mooy jël 100000 francs yi def koy 10000 jox ko ay nit def assent de conscience jënd ay nit loolu boo ko waxee day nuru wax ju nuru dara mais loolu du Pastef gis nga Pastef social la ko samp Pastef bañ amul dara dañ doon dem ci hôpital yi jël suñu deret ji di ko maye biñ dàqee Sonko ñuy cotiser di ko jox ñu dàq fi Ndeye Khady Ndiaye yàq fi liggéeyam ñu cotiser jox Guy Marius Sagna mii bi ñu ko fi dàqee ca Ndar Tàmbaaja am na ay nit ñu doon dajale ba koy fayal appartement di ko jëndal ko oto dajale capitaine Touré ñu dajale Karim Xurum Xaq feebar fa ñu dajale ñun yàgg nañoo dajale ba am jox kenn nit mu def ci intérêt yi boppam c'est vrai Pastef mënul dara daan social dem ba ami salaire gii moom man nekk naa kaso sax gis ko mu may xeexal wax dëgg yàlla man sax moo ma dàq xeex loolu d'accord naa ko moom dafa mën a xeexal nit mën a sonn ci nit mais coono bi yëpp moom gii dërëm la ci boolewul waaw salaire bi moom doom ja jabar ja loolu nag na dakk day dakk gii waaw ak yéen DC yeeg ministre yeeg ñëpp salaire waa directeur u Pastef wala ministre u Pastef ñoom daal pour ñoom doom ja jabar ja ku jox nit 10000 ñu naan noo da koy jënd da koy nangam bi ñu booyee dajalee da jox Sonko dañu doon jënd Sonko mënuñu bañ xoolal wa man yusaarikuhum huna fi hisihim yakun sarikuhum haddan fi sullihim sëñ Touba nee na nit bu ngeen bokkee bànneex bu musiba ñëwee bu ngeen koy bokk mënuñoo ànd bu kasoo ñëwee nu bokk ko lu ñuy def ci àdduna noo ko ànd xëy sëñ bi ab salaire ñëw nga ne léegi nag moom duñ bokk salaire bi ku ko bokk léegi da ngaa jënd booy yi fii Pastef booy buñ fiy jënd amu fi booy buñ fiy faya fi am voilà booy buñ fiy jënd amu fi damay wax ne Pastef am na jamono yoo xam ne responsable yi Pastef yi koo ci woo waaw maa ngi jeexal koo ci woo mën nañ laa woo tëj kaso léegi Pastef
bañ jafee woon nit ñi dañ leen doon woo mënuñoo dem ba léegi risque amatul ñu naan damaa nekk ci liggéey neexatumaa jot bañ naqaree woon nañ leen doon woo léegi nag loolu président Diomaye ak ñëpp laay wax lu waay am ci poste boo mën a jox ab booyi Pastef jox ko lu waay mën a dimbilee nitu Pastef dimbali ko nun amuñu kuñ fiy jënd sàcc di maye la ñuy bañ waaye salaire yi moom di leen ci jël lu mu tuuti di jox booy yi ku ci am ab convention booy woo jox ko nitu Pastef booy yi dañoo gore am nañoo ñun démb ak bërki démb xeexal nu ba dara dul dara. macha allah demee ba tey mu neex nag liñ am. tam lew nan ko bokk ak ñoom. jërëjëf loolooy dëgg macha allah jërëjëf Cheikh Bara am na solo lekk nga temps bi yëpp Cheikh Bara di fàttali ni émission baa ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye lañ dalaloon su ka wax dëgg fa yàlla tey moom li xaabaabal nañ ba mu ëpp. jéggulu di fàttali rek ne numéro téléphone baa ngi noonu 77 610 81 81 su koy mbaay leen nga yaa ngoog ñi ngi jéggulu. am solo lu la neex defal ndax temps bi moom amul benn problème.